Assalamualaikum aduna, assalamualaikum Senegal. Man la Daf Ndai aka Mudie Tew gëna siiw yow men ma ngi ñaawlu zess bu ñaaw bi nga xamanteni wa kër gi dañ ko def parce que gis nañ ma wayali di Macky Sall Linguère way ba paré jël micro bi joxa ko ñu jox Macky Sall mu def discours ñu duggal ko ci internet bi aduna bi yop diko remercier diko bëggé kër gi amolé loolu def loolu tournawa di saga Macky Sall ay lay kër gi saga walan Macky Sall ku bayyi sa bayyi sa bir kër bayyi genn ci all di saga bayyi jamm saga bayyi jamm sa bayyi na sa kër gi sagal sa bayyi sagal sa bayyi sagal sa bayyi kër gi kawlax sagal sa bayyi ku bayyi sa bayyi sa kër bayyi genn ci all di saga bayyi saga Macky Sall sa papa nga saga kër gi sagal sa bayyi sagal sa bayyi kër gi sagal sa bayyi sagal sa bayyi kër gi buñ la jappé ba wax na suñu album bu bess bi wara ñew ci yow ñetti single yi ñu la wara defal doto sagati Macky Sall yow kër gi daw fi nga fi taxaw na Macky Sall na fi juggé Ablaye Wade na fi juggé wax fi lu nekk ci Ablaye Wade ñu jëlé fi Ablaye Wade andi fi Macky Sall tay nga tourna Wade di saga Macky Sall est-ce que bëgg nga Daf Ndai di saga sa nday wala sa baye non bu sanzala bi ñewon tal sa kër baye daf ko dom est-ce que sa yaay du baye sa baye yeah day baye sa baye yow duñ la mëna saga nday wala dila saga baye parce que dañu bëgg suñu nday ak suñu baye mais Macky Sall bi nga japp diko saga mënon nga ko baye nga saga sa baye kër gi yeen rabo len fi dara su len ci rab bo len ni woyé ci rab bi yeen da ngeen di daw.